joining your YouTube channel Jàng Anglais ci Wolof. dal leen ak jàmm ci seen bii di Jàng Anglais ci Wolof. nu dikkaat ak yéen ci beneen bind bu am solo bu jëm ci to be ak to have. to be ak to have ñaari verbe lañ yoo xam ni dañoo am solo lool moo tax ñu leen di leen leeral nii. niki noonu tamit niñ leen di jàllarbe niñ leen di conjuguer dafa nekk anam goo xam ni anam gu wuute ak mbooleen verbe yépp la. léegi dañuy ñëw ci leeral ñoom ñaar naka lees di leen jàllarbe. jëlal to be lan lay tekki. to be mooy nekk rek, mooy verbe être, mooy nekk. maanaam boo doon wax naan man ab jàngalekat la lan nga mën a jëfandikoo boobaa kon to be rek ngay jëfandikoo. Macky Sall mooy président de la république naka la nga ko mën a waxee boobaa kon mënoo ñàkk to be. boo fàttalikoo ci njëlbeen gi bi nga naan how are you ok gis nga noo def loolu lépp to be moo doon ñëw. boo ne I am fine gis nga yooyu yëpp to be lañ doon jëfandikoo. kon to be dafa am solo lool. niki noonu tamit day nekk loo xamante ni ci njëlbeen maanaam mooy ci lépp ci lay sukkandikuwaat. léeg-léeg mën naa ñëw nekk auxiliary. niki noonu tamit to have mën naa ñëw nekk auxiliary, maanaam mën nañu ñëw nekk ay gungekat. to be dañ ko jëfandikoo boo ko waxee ba noppi li ngay indi mooy aw tur, waaye teewul nag dañuy yem rek ci to be buñ ko conjuguer ci simple présent mooy ci lu teew. ñu ngi ci lu teew ba léegi. nañ jël exemple fii positif mooy loo xam ne dafa affirmative rek, comme boo nee maanaam booy saxal boo nee I am a student mooy man ab jàngkat la ab donga la. I am a student, you are a student, he is a student, she is a student, it is a book. foofu bu la neex nga dugal fa beneen baat. We are students. gis nga s bi da nga koy bàyyi xel parce que ginnaaw mbooloo la nun ay élève lañ wala ay donga lañ moo tax ñu def ci s bi. You are students, they are students. gis nga fii ni yii ni mooy forme to be yi nga xamante ni si ni dangay saxal. kon gis nga mbind mi nga xam ne moom lañ di jël moom mooy to be bi. kon you wala ay yi yëpp ay lan la ay subject ni ngeen ko gisee woon ci njëlbeen. ok fii nii moom mooy ñëwaat rek waaye dañ ko ñëw ñu daat koy tënk. léegi ci wax bu la neexee nga ni am boo waree wax ni I am nga ni am. ok I am a student wala nga ni am a student. kon lii nooy forme bi nga xam ne forme buñ gàttal la. ok you are nga ni you are a student. léegi-léegi da ngay déglu anglais yi wala américains yi bu ñu wax tem nga jàpp ne dañuy effacer are gi waaye dañoo jëfandikoo rek forme bi nga xam ne forme buñ gàttal la. anglais nag loolu bari na ci lool nga xam ne dañuy tënk li ñu war a wax. he is nga ni his, she is nga ni she's, it is nga ni its, we are nga ni we're, you are nga ni your, they are nga ni their. kon yooyu mooy forme yi nga xam ne forme contract lañ leen tuddee wala short form. bu ñëwee ci négatif bi moom maanaam mooy boo bëggee dàq danga ci yokk not rek not. I am nga ni I am not, you are not, he is not, she is not, it is not, we are not, they are not. mooy ñëwaat fii rek gis nga I am not, you am not. bu nekkee are nga ni aren't. I am not kon li forme bu xamante ni forme buñ gàttal la. I'm not a student. ok you aren't a student. tu n'es pas nekkoo ab donga. yow doo ab donga. he is not nga ni he isn't. gis nga ñetti forme yooyu moo ci am solo. I am not nga ni am not, you are not nga ni you aren't, we aren't wala they aren't. yooyu yëpp mooy ñëwaat c'est la même chose. ñu ñëw ci négatif maanaam mooy bu nekkee interrogatif bu nekkee danga bëgg laaj maanaam danga bëgg laaj ndax man ab donga laa. am aay waa loolu nga am aay danga koy juutal danga koy maanaam inversé danga koy jàllar bi xam nga I am la woon
I am wala am nga ni am I a student ok gis nga ndax man ab jàngkat la ndax man ab donga la am I a student are you a student ndax yow ab étudiant nga wala ab jàngkat nga is he is she is it are we are they gis nga fii nii kon yomb na I am gi rek ngay jël daat koy wëlbati mu jox la am I you are nga jëfandikoo nga wëlbati ko mu jox la are you kon yooyu mooy bu nekkee da ngay laaj buy poser question bu ma ne laa are you a student ndax yow ab jàngalekat la nga ne yes I am a student alright ñu ñëw ci to have nga xam ni moom lañu jeexlee moom it mooy amee mooy ak am dara comme boo nee man am naa ab oto ab woto wala am na ak daamal wala am na ak kër yooyu noonu wala am na ab téere jëf ji nga jëfandikoo verbe bi mooy have moo nekk nii to have moom daanaka lu yomb la li ko wuute léegi maanaam forme yi rek mooy he ak she ak it ñoom nag yokk s maanaam da ngay effacer ve bi maanaam v ak e bi daat koy soppali def ko s I have books mooy am naa ay téere you have books am nga ay téere he has gis nga he has fii rek mooy wuute gi waaye yi des yépp ñoo yem he has books it has a door am na ab bunt door mooy ab bunt we you they have books kon gis nga fii nii amul ak coppiku bu nekkee affirmative mooy da ngay saxal maanaam affirmative ak positif ñoo yem li tax ñu jëfandikoo ñaari ngir ni léeg-léeg boo dajeek moom ci téere yi nga xam ni ñaar yépp ñoo bokk li ñuy wundu interrogative mooy bu nekkee da nga bëgg a poser question interrogative ok do I have books ndax am naa ay téere do you have books does he have books do they have books gis nga fii nii gis nga do moo ñëw do wala does loolu boo fàttali ko bind bi jiitu bind bi leeraloon nañ ci boo bëggee def négatif wala nga bëgg def interrogative bu ci mën a doon rek do day ñëw ok ngir ñu mën a poser question bi maanaam fii do dafa ñëw nekk fa auxiliary ok auxiliaire la fay doon day nekk gungekat ñu ñëw ci bu mujj bi muy négative mooy bu nekkee da nga bëgg a dàq man awma ay téere I do not have books you don't have books amoo ay téere yow gis nga fii do not ok does not have books he does not have books they do not have books gis nga do not have books does not have books yooyu mooy yi nga xamante ni seeni maanaam moom mooy to have ak to be ci gàttal nga xam ne ay verbe lañ comme yeneen verbe yi waaye li leen wuute rek mooy ñoom dañoo am seen ni leen tëggee ni leen jàllar bi dafa wuute ndax nee nañ simple présent boo ko bëggee jàllar bi conjugué mooy da ngay jël s yokk ci he she it ñett yooyu waaye wirul yooyu maanaam verbe ba na nga ko gisee rek doo ko soppi I play I go you go he she it plays wala she he it drinks yooyu yëpp maanaam même lay doon ñoo am benn kii bu ko defee nag I have ak to be muy I am ñoom bu ci nekk daa am forme boppam lii lan lay wund mooy dama leen a war a mokkal teel leen a xàmmee ngir ak jaxasoo bañ a am ci yi nga xam ni mooy ñëw ñoo ngi leen sant leen gërëm di sàkku ci yéen ngeen abonné ci seen chaîne YouTube jàng anglais ci wolof ñoo ngi leen jox dig dégg ba beneen yoon jërë ngeen jëf thank you very much